xanaa xamoo ne Macky Sall ak état fi doon ni diaspora bi ñoo leen gën a jaaxal diaspora bi ndax gis nga lu mus sa am ci nguur yi ci Abdou Diouf Abdoulaye Wade musu li am ci am Macky Sall ni ci diaspora musu fee am yàlla xam na loolu diaspora maanaam niñ maye yitte manifestation yi bu Macky Sall di ñëw ci réew mu jaral leen réew mu mën di doon nag patriote yi nii la ñuy def waaw fu Macky Sall dem nañ joxaat ci buntu hôtel bi mi dal toroxal ko waaw kura Macky xam na ne fii réew la moo xam du réewum Sénégal waaye ba ko fi na ne ñibbi si Sénégal nag di du mi tooy xit waaye vidéo yaa ngi fi war na yàlla kii booyee dañ koo mooy kii kos bi la booyee war na si mi man gis bu fekkoon ne fi laa nekk damay ndaw rek la ngaa mu ci pirig bi laay la ngaa moom kii boo la ngaa woon ci pirig bi la ilaha illallah day mel ne bëy woo foq béjjén yi de bëy xam nga bëy wu amuti béjjén nga xam ne day mel ne bopp mburu la ilaha illallah booy sanigun man de barki Rasulullah bi mu ci bokkoon damay daw rek la ngaa mu ci pirig bi rek mu ndéel ak moom ndaye damay mel ne kuy xëcc saako soble rek